salaamaaleykum na ngeen def waa kii nii amul ku ma ko teg yéen amul ku ma ko teg ah est-ce que mooma est-ce que moom la bibis am na bibis la de bibis dof mel na ma bañ daan wax naan daa dof ak fan yii ma dégg ñu naan daa takk dañ koo takk mu wax naa pro bee ko takk yow baadu pro bee la dugal ci li ah pro bi na la delluwaat say mbokk nag su fekkee ne yow sa jëmm yow bibis pro bi nga ne woon moo la takk dangaa def mariage pro bii la dugal ci lii génnaatal ci pro bii te xam ne pro bii baaxul mbii fañ la baadoola la waaw maa ko wax te sa biir way maa ngi dégg nga naan nee nañu damaa vulgaire ma kiliba silib bii nga def nii defoonu ko de sa bopp nga ko def ndax da nga am doom ëllëg da nga sëy da nga fon nag njaboot vidéo yi nag ñoo nga fa ñaaral ga bibis lii nag jàpp naa ne ñàkk ngay conseil technique moom ñàkk nga entourage ñàkk nga koy wax ak yow lii nag yaakaar naa man personnellement uniquement solennellement bibis bu fekkoon sa waajur bu jigéen mi ngi fi foogu ma ne lii danga ko def foogu ma ne moom dina nangu nga def lii te nag njariñal waajur wu jigéen maanaam kañ ngay xam njariñ li mu wan la ginnaaw waaye li fii jaa ngi ko gis mënu koo xam njariñ li waaye bibis lii de xaw ma ko la ci dugal xaw ma bës la xaw ma succès la xaw ma waaye jàppal ne yaa ngi wàcc saw yoon te fii nga jaar ni barke ëllëji fëllu mbàkke booxul te waa Jamra ñoo ngi fi te ku nee ngi lay taf lu ne mën na la caa fekk tamit